dama lay toon toon gi warul sax waaye kale ak mbëggeel da koy waral yaa man bi am daahi yi taati ni el bësul mbëggeel gi tax tudduy tur bi yaa Moustapha mu sàllalu ko looloo tax ma jëla kale damay wax ne man dama bëgg koor bu tàng suñu mën taxaa daa ragal koor di ñaan mu sedd bànneex rek bànneex rek am nañ ko bu baax am nañ ko bu baax Mbacke am nañ ko bu baax maa ngi sant bu baax maa ngi sant bu baax boo gisee boo nu gisee ku nekk yow jërëjëf ma ne maa ngi sama yéene day dolli ko rek xam naa ko bu baax sama yéene ci yow day dolli ko rek foo toll rek foo toll rek sama yéene mi ngi ci kawam xam naa ko de xam naa ko de foo toll rek sama yéene ngi ci kawam yàlla seen la ngi leen di seeral sunu sant ko ak sunu jokk ci moom ak sunu bëgg ko ak sunu yéene ko li mu nekk bëggal ko ci ndax te am na ci ba noppi jërëjëf noo ko bëggee rek dina amee alhamdulilah yàlla na fi yàgg suñu yaqin dafa jiitu ci ñun suñu yaqin ci yow dafa jiitu mujj ci waaw sant la bu baax a baax bu baax waaw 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 baax tabaase nag nii sax alxaqnaa bihi zurriyyatihi yaakaar loolu ñaanal ko moom la moom ba ñu mënut a jël jàkk yi moom laa jël kay waaw kay waaw ba mu ko yaakaaree rek la am ala salaam jiite la jiite la jàkk yi